الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله mbokk yi dellusiwaat neen seen émission bi ñu baaxoo def ci koor gi tabaaraka di waxtaanu koor ñi ngi yemoon ki rek suñu waxtaan nit ki dafa war woor su bëggee wér bari na koo xam ne nag ndeysaan tabaarakallaahu ñu sant jàng ak mbooj ak ndóoy ak da ngay gis weeru koor yi ñëw mu ne man damaa yore jabet kii na damaa yore nangam te fekk sax nekkul ci moom waaye gis nga kàddu gu mu wax rek yàlla dana ko natoo yàlla dana ko natoo moo tax même bu weeru koor di bëgg a ñëw amali yéene ju rafet pour woor même bu amee lu nekk si yow sax nga nëbbu ko fa tabaarakallaahu waaye da nga gis ñu mel noonu tabaarakallaahu weeru koor yi bëgg a jot rek nga commencé déclarer feebar te yow dara darul la mu jige feebar bi nga doon déclarer nag yàlla teg la ko nag nga gën a am musiba nag moo tax dañuy wax nag gàng lu rafet dafa baax bañ a gàng lu bon moo tax ndeysaan suñu benn sëriñ ba suñuy wax ne maanaam ñaareel koo xam ne day faral di siikar lu bari bu mu di tàmmal gàggal boppam ñaareel mën na dafa wax boppam da nga dégg ko ne man kay ku jubadi la déedéet parce que sa làmmiñ mën naa barke te doo ko xam far nga sax ci jubadi gi tabaarakallaahu bu ko defee yoolu dañ la bàyyi xel loolu moo tax ñu nekkoon ci wàllu ngëneelu koor ngëneel gi am moo tax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne na inna ramadan shahru rahmatan wa maghfiratu min allahi taala fa in lam yaxfir lahu fiihi ana weeru koor weeru yërmande la shahru rahmatin la waaye shahru maghfiratin la yërmande ak njëgal kenn ku ne soxla na ko te boo bëggee am yërmande suñu borom am njëgalu suñu borom fexeel tabaarakallaa nga woor weeru koor dafa am solo yonent bi wax na si hadis ne man salla alayhi yawma jumaati mi'at marat jaa yawma alqiyamati wa ma'ahu nuurun law qasama dhalika nuur bayna alxalaa'iqa kullaha law yusam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor wala yawmul jumaa nga julli ci Seydina Muhammad wax allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim mu ne bu yawmal qiyaamee li la yàlla dana la defal leer goo xam ne mbindeef yëpp mën nañ ci niiru te leer ga du xaaj mbindeef yëpp kenn ku ne mën na ci tànk ba desal tabaarakallaa te du xaaj moitié bi sax du tabaarakallaa jeex kon loolu julli bi mu ngi ko amee ci dara bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfewul nga def ko ci koor wala nga def ko bisu ajuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla dan dencal na la yowmal qiyam leer goo xam ne bu ko mbindee fi daje séddale woon ñëpp buñ ko sédd woon fa tabaarakallaahu du jeex ñëpp dañ am seen cër te day mel ni dara manqué wu ca loolu mooy topp yàlla rek ci weeru koor fa tabaarakallaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne man fara bi duxuli ramadan xaramallahu jasadu ala niiraani sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne kontaan nga ci ñëw weeru koor ñëw na nga kontaan ci ñëw gi bég lool tabaarakallaahu walbati ko di joxe sa alal di bernde jaami nee na la wóor ne yàlla xaraamal na sa jëmm safara waa mbokk yi loo xam ne yegsi na nga kontaan ci te jëfagoo sax yàlla bég ci bég gi nga ko bég bi nga bégee weeru koor fa tabaarakallaahu ba goreel la ci safara loolu moom ngëneel tabaarakallaahu ëpp loolu maanaam bég nga rek weeru koor ñëw na nga kontaan ci lool yaatu ku la gis di yaa ngi xappi li gaay di wax fa tabaarakallaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne am nga melokaanu mel nii ci weeru koor na la wóor ne yowmal qiyaam yàlla dañ la sori li nga xam ne mooy safara sallallahu alayhi wa sallam ne man faraa képp ku kontaan bi du xooli ramadan ci ñëw ku weeru koor xaramallahu jazaduhu yàlla dana xaraamal sa yaram an niiraani safara fa tabaarak kon
kontaan rek bég ci wallahi ndeysaan moo xam ne da nga am ngant woor waaye bég nga ci ñëw weeru koor yàlla kontaan na ci yow dana xaraamal ci yow li nga xam ne mooy safara kon weeru koor weer lu rëy woo xam ne weeru màgg la buñ xamoon li nekk ci weeru koor ci ngëneel bis bu nekk dañ mébét comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kenn ku ne dana mébét at mi yëpp nekk weeru koor ndax li ci nekk ci ngëneel waaye ba tey itam yàlla subhanahu wa taala dafa yónni ay yonent yu bari mu nekk 124 000 tabaarakala yoo xam ne yàlla tànn ci 313 ñi ne 314 def la jox leen xam-xam yonent ba pare jox leen risaala ñooñu tabaarakallaa kenn ko ne jox na la téere kenn ko ne jox na la téere boo xam ne moom ngay orienté sa xeet kenn ko ne jox na la téere boobu mu jox la nag moom yàlla moom ngay jàngal sa xeet wax leen fu ñuy teg seen tànk mu ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam nag yàlla téere mi mu ngi ko jox ci premier jour weeru koor yonent yàlla Ibrahim téere bi ko yàlla jox mu ngi ko jox premier jour weeru koor fa tabaarakallaahu ci la ko yàlla jox yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mu ne Saboor nag téere bi ñu wax Saboor yàlla nga ko wàcci fukki fan ak ñaar tabaarakallaahu ci weeru koor ci la ko yàlla jox ki nga xam ne mooy la wàcc téere bu di Saboor waaye li ñuy tuddee tawret itam fukki fan ak juróom ci la ko yàlla wàccee li nga xam ne mooy tawret injil itam fukki fan ak juróom ñett ci la yàlla wàccee téere bu ñu tuddee injil ci weeru koor fukki fan ak juróom ñett ci weeru koor Saboor itam mu ngi ko wàccee tabaarakallaahu wala alquran mu ngi ko wàccee ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci la yàlla wàcce subhanahu wa taala alquran ci weeru koor gis nga téere yi di téere suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam téere yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam téere yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp ak alquran yàlla mu ngi leen wàcce tabaarakallaa ci shahru ramadan al mubarak ci weeru koor la leen yàlla wàcce jël na alquran wàcce ko ci bis bu laylatul qadri di fukki fan ak juróom ñaar tabaara ci la wàcce alquranul karim kon loolu dafay wane ne weeru màgg la ndax mënoon na wàcce alquran weeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam judd mënoon na wàcce alquran ci weeru xaj Makka yi mënoon na wàcce alquran ci shahru muharram wala rajab wala shaaban waaye dafa bàyyi ba weeru koor ñëw ci ñaari fukki fan ak juróom-ñaari tabaarakalla mu wàcce alquran mu wàcce alquranul karim loolu itam mandarga la na weeru koor weeru màgg ci yàlla subhanahu wa taala moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na law taalamu ummati ma fi ramadan la tamanaw an takunu sanatan kullaha ramadan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen sama xeet su ngeen xamoon ngëneel gu ne ci weeru koor da ngeen mébét lépp at mi yëpp nekk weeru koor ñu ne ko lu tax mu ne li anna asanaati fii majmuatun yiw yi yàlla daf koy dajale ci weeru koor masalan boo defee benn yàlla fay la ci téeméer tabaarakallaahu li anna asanaatihim fii mujtamiatun wa taatun maqbulatun boo toppee yàlla day nangu topp gi nga ko topp fa tabaarakallaahu ci weeru koor bu dul weeru koor mën nga topp yàlla du ko nangu waaye weeru koor boo toppee yàlla day nangu topp gi ba pare tabaaraka dafa la ci ay ngëneel wa da'waatun mustajabatun ñaan boo mën a ñaan ci weeru koor fa tabaarakallaahu ñaan gi yàlla da koy nangu bu dëppee lu neex yàlla subhanahu wa taala kon gis nga weeru koor day wax ne weer la woo xam ne yàlla da ciy nangu ñaan waaw weer la woo xam ne journée bi yëpp yàlla da ciy nangu ñaan xam nga yeneen jours yi dañuy wax ne waxtu nangam baax na nangu ñaan weer yi dañuy wax ne weeri bis nangam baax na nangu ñaan yàlla ci nangu ñaan waaye weeru koor yi nag fa tabaarakallaahu jours yi yëpp la yàlla di nangu ñaan guddi yeeg bëccëg yeeg waxtu yëpp boo tàllalee sa loxo yàlla ñaan ko sa aajo fa tabaarakallaahu yàlla dan la nangul ñaan gi ndax wa da'waatu mustajaaba ak lan wa sunubu maghfiratun
bàkkaar boo mën a am itam boo ko jéggaloo ci weeru koor fa tabaarakallaahu yàlla dana la ko jéggal wa sunna maafuratun bàkkaar bu am yàlla dana la ko jéggal wa jannatun mustaqa lahum àjjana itam yàlla daf koy defaraat comme nit ki bu événement di war a am nu muy defaraatee këram di ko pentiraat tabaarakallaahu doomu aadama itam buñ demee ba tabaski koor di bëgg a jot ndeysaan dañuy defaraat àjjana taar bi nekkoon ci àjjana ñi gën koo multiplier par junne wala par 1000 fa tabaarakallaahu taaru àjjana kon mbokk yi weeru koor daal weeru ngëneel la yàlla nag jagleel ko xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne daal yàlla dogal na nga fekkee weeru koor na nga fexe góorgóorlu fa tabaarakallaahu woor weeru koor képp koo xam ne itam yàlla dogal na mënuloo woor itam am na ngant bu ko defee itam nga fas yéene fay ko incha allahu taala bu ko defee dañ ci ñëw léegi mooy ci li nga xam ne mooy weeru koor kan la war ak ñi war a woor yëpp incha allahu taala dañ ciy ñëw ci kàttu yàlla waaye xalaa kulli ali daal ñi xam ne daal weeru koor weeru ngëneel la weer woo xam ne itam yàlla da ciy nangu ñaan da ciy jéggal nit ki ay bàkkaar lu waaye saraxe benn yàlla dañ la ko fulal téeméer boo saraxe ñaar yàlla defal la ko junne boo saraxe fukk yàlla defal la ko million loolu yaa ngi tiyaaba jooju yaa ngi ko mën a am rek ci weeru koor moo tax weeru yërmande la tabaarakallaahu yàlla dafa bëgg ko yërëm jaami mooy shahru rahmatun dafa bëgg jaami yërëmante seen biir di dimbalante say biir ku am benn sa morom amul nga dimbale ko xatta ba si benn tàndarma sax fa tabaarakallaahu boo si dimbale sa mbokk yàlla dafa la defal sutura waaye nag weeru njëgg la fexe itam kenn ku ne koo am bul tooñ kenn te ku la tooñ nga jéggal ko fa tabaarakallaahu kon loolu moo tax mu nekk shahru rahmatun waaye nekk shahru maghfiratun waaye itam nekk shahru mukaffiratu zunub weer woo xam ne yàlla da ciy kafaara bàkkaar yëpp kon nag yal na yàlla jéggal ni suñu bàkkaar yal na yàlla sotti ñu yërmande yal na yàlla dafa ñu ak njéggal bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa aqiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال